kum mbokk yi xew-xew yu tiis te metti yi am ci réew mi fan yi ay xale yu tuuti di suñuy sët di suñuy doom di suñuy jarbaat génn ci mbedd mi di yàq di taal loolu yépp sababoo ci kenn ci ñun ku yoon woo ginnaaw bi ko keneen ci ñun porté plainte ne dafa am lu ñu séq mu bañ ne du wuy ji ba yàgg mu nangoo wuy ji wante ci diggante bi mu woote ne nañu génn xeex nañu génn toj ndax woote bi ñu ko woo pour fexeel ko la faagaagal ko la kilifa yu bari nag seet si ma yu diine ak yu société bi ne ma yow dey am nañu yaakaar ni boo àddoo ci mbir mi yàlla mën na cee sotti ndox mu sedd ndax xam nañu sa diggante ak président de la république xam nañu itam cër bi la ñi nekk ci société civile bi ak classe politique bi jox ma ne ko waaw li ñuy tàmbalee daal mooy def li nga xam ni yonent bi moo ñu ko sant sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu sa mbokk nekkee ci xat-xat moo xam dañu ko tooñ walla moom moo tooñ na nga ko jàppale na nga ko taxawu ñu ne ko bu dee dañu ko tooñ de xam nañu nu ñuy def ba taxawu ko wante bu dee moom moo tooñ nan lañu koy taxawoo mu ne ngeen wax ko dëgg kon nag bu fekkente ne sama rakk jii di Ousmane Sonko li ñu ko tuumaal soxna suñuy wax Adji Sarr tuumaal ko ko bu xamee ni tuuma yi dara amu ca defu ca dara na def na ma defoon ba ñu ma tuumaalee dama waxoon ñetti yëf dama waxoon ni fii ba jant bi di fay ñi nga xam ni ñoo yëkkati tuuma ji teg ko ci sama kaw duñ ci mën a indi firnde puisque ay sos kese la ma teg ci ne feebaruma jabetuma tension wuma maa ngay dem nag ca seeni loxo wuy ji lu ma fa dal na ngeen xam ni it jullit laa fa su ma yéenee xaru mukk kon lu ma fa dal seen responsabilité la ñoom ma teg ca ne toj loowuma kenn xeex loowuma kenn ndax procédure bii ñu ubbi ci justice du mujj fenn fu dul ci non-lieu total ndax du ñu am mukk firnde bu ñu yëkkati teg ci sama ndoor kon nag loola ma defoon rekk laay mën a digal sama rakk ji bu ko manul li ci des mooy tuub nangoo wuy ji puisque nag du man du président du sénégalais yi ku nekkoon ca bërëb ba ñu wax ni la xew fa la xewe ña ko xewal a fa nekkoon ki ñu doon maase ak ki doon maase malaaka yi leen yàlla booleel ak yàlla ci boppam ñi am nag xam-xamu ak xareñu saytu ba xam ki tuumaal li mu tuumaal indi na ci firnde walla indiwu ci firnde ñooñu mooy l'enquêtekat yi ak waa justice ñooñu nag seen liggéey dafa war a am ci kaw dal ci kaw sécurité kenn bañ leen a teg pression état bañ leen a teg pression population bañ leen a teg pression ñu jëfe seen xam-xam ak seen diggante ak seen boroom wax ñu la ñu gis lan la bu ñu ko waxee ba pare ku nekk la nga ca bëgg a xalaat nga xalaat ko ci wante ñoom rekk ñoo ko yeyoo te ñoom ci suñu société pouvoir lañu judiciaire bu indépendant c'est-à-dire président de la république amul sañ-sañu sant leen ne leen def leen lii def leen la juge bi moo am responsabilité digganteem ak peuple bi ak digganteem ak boroomam àtte ci kaw këyit yu leer
donc loolu mooy mbir mi wante ñëw leen dee pour ma mucc walla ma bañ a wuy ji loolu du waxu kilifa ay la yéwén donc képp koo xam ni kii daal kilifa nga bëgg ma dox ci jàmm da ngay ñaan sama rakk jii di Ousmane moom ci boppam walla ñi nga xam ni ñoo koy layal ñu wax ñi ànd ak moom nañu bàyyi yàq gi ak toj gi parce que nag du moom la yoon njëkkawoo Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar tubaab yi jël nañ ko yóbbu Gabon yóbbu feneen lu ca mujj ndam rekk parce que lañu ko doon tuumal xam nañ ne amul mu wéeru ci boroomam ba boroomam àtte dëgg ci wàllu politique ñoom Mamadou Dia wuy ji nañu yoon Ablaye Wade wuy ji na yoon ay yoon ànd ak man mii ñu bokk ñu téye ca kaso ba ak ñoom Amath Dansokho ak ñoom Landing Savané Macky Sall mii di njiitu réew mi wuy ji na yoon donc li yonent bi wax mooy boo dee jàppale sa mbokk mi nekk ci xat-xat itam boole ca di ko wax dëgg ma ne leen bu defee loolu daal wax ni nañu bàyyi toj gi li ñu ma ñaan ñoom Alioune Tine ñaan ma ko ay kilifa diine ñaan ma ko danaa ko jéem dox ci jàmm ci wetu président de la république yàlla dogal na suñu diggante wegeel am ci xaritoo am ci fraternité am ci parce que xam na ne duma ko digal mukk lu koy tàbbal ci kam lu dul lu intérêt réew mi laaj ak lu ko sart bi tënk liggéeyam di constitution Sénégal sant lu dul loolu duma ko digal donc ñuy ñaan suñu doom yi nga xam ni ñoo nekk ci mbedd mi di toj di taal ñu déglu kilifa yi dellu ci kër yi ànd ak dal may sant bu baax nag force de sécurité et de défense ci seen dal ak ci seen mat ndax réewu Afrique yu bari bu doon foofu ba léegi ñoo ngi wàññi ay junniy moor ndax spectacle yi fi am ñoom ñu dékku ko ak maîtrise dara lu ñaaw daanaka amu ci bien sûr dina am ay jafe-jafe léeg-léeg ndax situation bi moo mel noonu di dalal aussi xelu citoyen yi ci ne état bi li ko war première mission mooy mu aar citoyen yi aar seen alal loolu danañu ci taxaw